Touba ban ba yëg-yëg nga ci am ci choix bi le président porté fii ci diwaanu Touba ci li nga xam ne mooy journée de l'Arc. waaw yëg-yëg bi ma ci am mooy sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul di ñaan sëñ Muntaxa yàgg fi te wér. sëñ Abdou Lahad Mbacké daana wax ne lu baax lu ngeen dégg ci àdduna bi ak fu ngeen ko mën a dégg am na ay tànk la yor mi ngi dox Touba la jëm si loolu nag moom moo amaat tey rek mooy dañoo am kuréel gu tudd Touba ca kanam ñu tàmbali liggéey te xaaruñ ci état xaaruñ ci kenn dem ba état gis ne lii luy dem la mu ñëw dugal ci ab loxoom ndax Touba jamono yee ñu génn ku ne xam na ne xëy nañ sëriñ bi sempilu garab yu bëri yi nekkoon ci dëkk bi kon saa boo jëlee garab rek kon xam nga ne sëriñ bi moom humanité am ak xam-xamam may na ko xam na buñ dindee lii lan moo ci war a ñëw maanaam sax min ayatin aw nun sia naata bi xayri minha misla waaw saa boo dindee dara rek am na lu gën lu ko war a ñëw wala lu mel ne moom kon bis bi xëy na moom la ñu doon waajalal ñu am ko tey mais daal man benn soññee rek laa am boo xam ne dinaa ko soññu waa Touba mooy garab moom dafa bokk ci li nga xam ne day xeex assainissement garab dafay xeex ay xeeti maladie yu bëree bëri bañ nañ ko ba sax lépp luy faj feebar sax garab lañ koy wooyee garab day tax économie am parce que tey mango suñu ko sampee ci dëkk bi te góorgóorlu ci tuuti nit dina xiif jël ci mango gi lekk nit dina bëgg alal wala am ngénte wala dara watt mango dem jaay ñëw def ngénteem wala def dara garab yi ñu am ci dëkk bi nag wax dëgg yàlla benn boo ci mën a dagg dem di ko jaay wala nit di ko lekk rek amul te mën nañoo am garab ba noppi am ci économie président de la république loolu la ñu bëggal Serigne Mountakha Mbacké loolu la ñu bëggal kon ñun ñoo koy xam te garab yi ñu andi nii ak jataay bi bu jàllee liggéey bi fii ñetti at la mooy fonk garab yi fexe ba xar yi du ko laal nag yi du ko laal xale yi duñ ko yàq waaw loolu daal lañ mën a wax loo xam ne nii message la buñ mën a soññi dëkk bi di ci soññ suñ mbokki Baye Fall yi di ci soññ ñëpp jërëjëf. attente yi man inondation yi yeneen secteur yan lay doon. maanaam ma ne màggal gi ñu ngi waaj jub si ci yan attente la ñu mën a xaar ci gouvernement bi mu di mel ni inondation yeeg yeneen. waaw gouvernement bi lim mën a def mooy wut logistique bu tawee rek ñu vider parce que maanaam gas fi ay nu mu tuddati ay assainissement boo xamante ne dana mën a évacuer ndox mi xajul ci ñaari at suñu waxantee dëgg ndax dëkk bii daanaka amul fenn fuñ assainissement dañuy dëkk rek ñun suñ dëkkee lu yàgg nag ndox day dem ba fekk si ñu andil ñu problème loolu nag dafay liggéey boo xam ne longu temps la mais nag màggal gi nag màggal ak nekk ci kawam ndox moom dafa àndul loolu moom dama ciy woo waa ONAS di ci woo ministre des affaires maanaam assainissement yi muy Cheikh Tidiane Dièye di ko wax rek màggal gi moom na ci def lu mu mën wut logistique boo xam ne fépp foo xam ne kër gu am ndox mbedd mu am ndox ñu dindi ko ba mu mel ne noor bu ko defee nga xam ne danañ mën a màggal gu mucc ayib ndax màggal kat affaire sañse la affaire civilisé la te assainissement nag waa te inondation nag àndut ak sañse àndut ak affaire civilisé waaw jërëjëf